buur bi ak baadoola bi ñooy yem ci kanamu attekaay Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha dafa am bés benn mantoom réer ko am njabootam yu gis manto bi benn juif sol ko ñu dem ni Seydina Ali sa manto ba nga réerle woon te soppoon ko lool gis nañu ab yahudi bu ko sol ca marché ba mu wóolu yahudi bi ni ko sama manto bi ndekete yaa ko jël mu ni ko du sa manto sama bos la mu ne ko kon nañ dem ca buur mu atte ñu mu ne ko nañ dem ñu dem ca attekat ba ñoom ñaar ñu taxaw ci kanamu attekat bi nii Seydina Ali lu leen fi indi mu ni ko kii manto bii mu yor sama manto la daf maa réeroon ndekete moo ko jël te joxuma ko attekat bi ni juif bi yow manto bi ndax yaa ko moom mu ne ko manto bi man maa ko moom li muy wax moom amirul muminin bi Ali tegu ko fenn attekat bi ne Ali ndax am nga preuve buy wone ni manto bi sa manto la Ali ni ko wax dëgg yàlla mënuma la fee génnee benn preuve mu ne ko kon boog bàyyil jàmbur akub manto jaami yàlla yi wax ju am solo ngoo mu ne ko ndax am nga preuve buy wone ni moo sàcc sa manto mu ne ko awma ci benn preuve mu ne ko kon boog mënuma ko atte mukk atte ku sàcc bàyyil jàmbur ak manto ba ñu ne warañ ñu dem ba nga xam ni génn nañu ci ëttu attekaay bi yahut bi delsi ci kanamu attekat bi ni ko baal ma nga woowaat Ali ni itam delsi yahut bi ni ko lenn rek laa lay doyewaat ci kanamu attekat bi dama bëgg nga tàllal say loxo dugal ma ci diine ndax diine joo xam ne yar na attekat ba yar ñañu jàpp ni ñooy buur ya ba ñu am maandu gii diine googu diine jooju mënu maa gis diine ju ko gën kon boog bis ni tey ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah lu ñu teree jëfee jëf ju mel noonu